teen bi te ñu dem yóoruñu koo ki goj te teen bi gas nañ ko ba am fanweeri mètre ak juróom naan li Cheikh Fall wax rek mu tàbbi ci teen bi fanweeri mètre ak juróom te ñu dem yóoruñu koo ki goj maa ngi yëpp ne faatu ñu toog tuuti bàyyi Mor Ndiaye toog dee ne mbuuka ak peel ñu jox ko peel bi ak martu bi ak goj bi ak simili moom si Mor Ndiaye toog bu ñu toogee tuuti dégg martu 5 kilomètres daal bu ne bisimilah mu nit man ñu jukki ba ngoon jot ñu dikk ci Cheikh Fall ne ko Mor Ndiaye kër ma nga ca teen ma di liggéey ba ngoon jot génn ko mu ne ah doom négal ma jóg ci diggante teen bi ak daara ji mu tudd juróom fukki mètre Cheikh Fall ne ku dungati ci daara yow te fa nga sëñ Tuubaa sànni dama faa xorom ba fa taari doon fii ba tiima junni ak dootoo dégg deer ji dootuma yóbbu dootuma wàññeeku doom daa dikk ba ci teen bi foofu loxoy teg ko ci pintu teen bi yër teen bi waaye Cheikh Fall bu yëree teen bi ndox bëti Cheikh Fall day dàq ndox mi ba gës tësee ndox mi du ñëw mu ne ko Mor Ndiaye mu ne Fall mu ne ko buy liggéey ba timis doom da ngay dal mu ne ko Fall dem si ak weer yi benn yoon leen suñu borom bind fekkale ni tàqale leen boobu ak léegi yi ndigal yàlla yi la nekk ni jant dégg ndigal yàlla noonu laa dégg sa ndigal ndox ma ñëw wala du ma ñëw Cheikh Fall daal di wëlbati ko ndox ngay door daal di wëlbati ko daal di timbaas daa ne xëy Mor Ndiaye nga ne doo génn mu ne waa man xaaral ma woon ni ni wàlloo gerte xaaral ma woon ni ni wàlloo gerte teen bi ne tëf bon na bàyyi Mor Ndiaye tomb de ba ci ruuru bakkan yi ndox mi Cheikh Fall doom nan ma génneel teew toogo bi te jukki Mor Ndiaye tomb de mu génn doom sëñ Mor Ndiaye tomb de ci pas-pasam ma gëm Cheikh Fall dégg waxi Cheikh Fall jooju mu génn ci seen bi génn ci seen bi te ba ñu yëguñu ko jël taw bi jël baax bi tege ko Cheikh Fall bi noonu laay fàtte Cheikh Fall laa mu doxali mu tooy mu ne ko Mor mu ne ko Fall mu ne ko nga dëgg yaa génn ci teen bi tegal ma toog bi te mag ñi gisuloo ma ne ko mu ne ko sa dëgg dama laa rëdd ci yàlla ba fàttali doon dootoo fuus ne ko bi nga ñëw ñeent nga xëy ñeent ngoon ko juróom-ñaar téeméer Mor Ndiaye tomb naa sax teer looloo indi mu tur Mor Ndiaye tomb de mu ne ko Mor Ndiaye tomb naa sax teer te kooku doonga Cheikh Ibra Fall la kon Cheikh Ibra fa mu nekk la gaa yi teggul sëñ Tuubaa daa toog fii si njëriñ daal di sëñ Mati bi te sëñ Mbacke bu sa sawara ñëw na fi tey mu ne ko Mbacke sawar lu fi ñëw mu ne ko saware daa ñëw di ma gis ak ñàkk a feesam te jaam ñëpp rënk naa leen jëme leen àjjana te yàlla wax na ne man sawara dinaa fees ne ko Ahmadou Bamba ana loo may fayee sa bindee fi sëñ Mbacke bu sa ne ko Mbacke loo ko tontu mu ne ko ba mu demee bay dem dinaa ko ëllëg képp koy di nga Cheikh Rafa jëlal yow sawara sa cër ak ëllëg képp kuy sàllalu sama way juru jigéen la soxna ma Mariama Bousso jëlal yow sawara sa cër moo tax koo fi dégg ak ku ko mën a jur la ak fu man di bokk nag bu di nga ne Cheikh Rafa bu faatoo daal di safara man sàkk fii Ibrahima Fall wa fii tariqatil kamal illa yeesuli si dara yaraa ba xam la ku si gis sàkk mbiram ci leer yàlla yi ak koo mën a doon waaw ñu ngi tuub bu baax xanaa fii ay Baye Fall nekkuñ fi jël leen li ngeen jël lépp ngeen ñëw jox ko addiyee Cheikh Fall Baye Fall yi na ñëpp jub na ñëpp jub jox ko addiyee Cheikh Fall ndax li muy wax lu wér la te it fu leer la ko teg soxna yi na ñëpp jub jox ko addiyee Cheikh Fall na ñëpp ñëw jox ko addiyee Cheikh Fall ñëw leen ngeen ñëpp jox ko na ñëpp ñëw kon ñu bàyyi xel bu baax Cheikh Ibra te xam ne lu fi waay am ci àdduna rek moo la ko jox di la war a bàyyi xel mooy sëñ Tuubaa bu demoon Cheikh Rafal wëliw kon jaam yëpp sawar lañ jëm moom waaw loolu moom man alali maam Basiru Fall alxuraan maa ko wax Cheikh Rafal bu ñëw wëwul sëñ Tuubaa jaam yëpp sawar lañ jëm kon ki ni dimbali te sagal bi mooy Cheikh Ibra nga xam ne dimbali daa dimbali jaam yi moom Cheikh Rafal ba dimbali bis yëpp bàyyi mbéykat xel li ci mag ñi toppoon Cheikh Rafal la ñu ne Cheikh Rafal la ne ma talaata ku ngay xëppoo ci ndox dong da nga gudd fan da nga wér talaata ndax talaata daa fekk Cheikh Rafal mu toog mag ñi ci ginnaaw li may wax war na koo xam ndax talaata kenn dëwu ci def dara dañ koo gaafaloo waaye talaata dikk ci Cheikh Rafal na ko Fall dama jaaxle lool Cheikh Rafal ne talaata lu la tax a jaaxle mu ne ko Fall kenn du for ci man gi tax kenn du sant ci man am mbir am gaaw damaa gërëm ngeen am damaa bëgg ci di si Fall
Cheikh Ibra foog loxo yàq yëpp toog mën a ko dong loolu talaata dal ko foog naa ko mën a wër yàlla bari tuuti ci français yàlla na ko gaaw nag sëñ Bamba ko moom dem ci jàmm dikk ci jàmm daa tey xarfal ñett ci téeméeri mili moom Cheikh Rafal ak fanweer ak ñett dugal leen néegu góor bisu talaata daal di génnoon maanaam nga xam ne bëri góob ceeb lay sóor akul nag def ca bëri góob soow bëri góob santal def ca soow def ca nàkk def ca mburu def ca diwu ñor moom Cheikh Rafal daal di génn nafar benn yu bee takk ca ginnaaw bàyyi Cheikh Tall ne ko maam Cheikh lii nag mu ne ko Cheikh Tall dero mu ne ko Fall mu ne ko maa feeñ te ñu weex ne maa feeñ te ñu ñuul moom Cheikh Rafal nee na bu ëllëgee yamal xiyaamati la ko bor mooy àtte ñu weex ñu mooy maa àtte ñu ñuul daane dama ne neex na de waaye ku ci def te def naa la ngay wëli loolu bisu talaata la kon ku dimbali jàng ba dimbali bisi kooku ku ci nekk ci ëpp damay wax ne murid yëpp kenn rek la tamit ñu kon muy Cheikh Ibra Fall Serigne Mourou moom Serigne Abdou Khadir dara koo fi mën di dégg ak ku mën a doon te amul lenn lu ñu royee bàyyi Cheikh Ibra Fall nga xam ne séqibul ab jéego jëm ci borom bu baax mooy buntu yoon bi ku ko roy doo dem moom Cheikh Ibra Fall ku la mën a jur nag ab Serigne ak ceeb la koo roy Cheikh Ibra Fall demoo ko Serigne boo fi dégg ci adduna rek nga foog ko amul dara ci Cheikh Ibra Fall man nga ne amul ngërëmal yàlla ak ku mën a doon kon naan xam li ñu defal ñu góorgóorluwaat baax ci Cheikh Ibra Fall te bàyyi ñoom bàyyi Fall yi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg Cheikh Ibra Fall yu ci bëri nag war nañ koo mën a moytu sëqal sa bopp takki palaat ay pitaaw ay jaaroy nopp doo sang doo suur doo socc sant tilim xasa bu waxee nga ne bàyyi Fall nga doon bàyyi Fall daa nekk sa bàyyi Fall lu bopp Cheikh Ibra Fall mos a soog sa saga jamono ba ñu soog palma ak ay biir rabaam ak ay mbubbi kiki kan kër goo dugg ñoo ne ab saako la ne am te bu doon ay sagar lañ sa kër goo dugg ci fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall ak benn kër sëñ Amdi Khady Fall kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan kër sëñ Cheikh Ndigal Fall kër goo ci dugg ñoo leen fekk ñoo gën a dàq sol nit ñi Bassirou te li leen seen maam bàyyi woon ci la nekk bu doon seen maam nag ay sagar lañ sol boo leen fekk ay sagar lañ sol waaye garaam bu gën a riis seen Bassirou lañ sol di jàng Alxuraan boole fàggu ak fàggu Baye Mor Ndiaye tomb la ko laaj na ko Cheikh Ibra Fall ndax da ngaa mas a jox sëñ Bamba am maa jaar mu ne ko déedéet musuma jox sëñ Bamba maa jaar lu ma jox sëñ Bamba lew na man dañ jeexaatoon kenn damaa boole fàggu ak fàggu gëm te gëm yegg te yàlla dafa yeggale musuma jox sëñ Bamba maa jaar lool kon Baye Fall yi nañu bàyyi xel bu baax lool yéen soxna yi nga xam ne nag ngeen war a góorgóorlu ndax soxna maam Seynabou Ndiaye di wajuru Cheikh Ibra Fall ak soxna Diarra Bousso soxna maam Seynabou Ndiaye daal liggéeyal sëñ Cheikh Ibra Fall li daal liggéeyal sëñ Touba li Cheikh Ibra Fall liggéeyal sëñ Touba ndax daan na fóot yére sëñ Touba yu tedd di ko laabal di ko indi bis daal laabal yére ko tedd gi moom soxna Seynabou Ndiaye indi ko sëñ Touba di ko xool ba si àgg mu ne ko sunu ndey soxna Seynabou Ndiaye di jooy jooy mépp ndax bëgg bu bëggoon sëñ Touba mu ne ko ëllëg yow mal xiyaamati la ko bar bu lay woo nan ngay xamee ne yow la ni woo soxna maam Seynabou Ndiaye di tuur ay xéewal sëñ Touba ne ko bu ëllëgee yow mal xiyaamati la ko bar bu ne ana ndey kii dimbali jàmm dugal ñu ci da xam ne ko soxna Seynabou mu ne ko mbàkk mu ne ko ëllëg ñaar dafay dégg te kenn ki yaay ndey sëñ Touba nee na soxna Seynabou Ndiaye bu ëllëgee yow mal xiyaamati la ko bar ñaar rek dafay dégg te kenn ki yaay ndey moo tax suñ Cheikh Ibra Fall ne ëllëg yow mal xiyaamati la ko bar sëñ Bamba day féete ak yàlla borom moo féete ak jàmm léegi bi ci ndigal yàlla saa borom daanaka ne dama jàpp xool man Cheikh Ibra Fall bokk ma ci sëriñ si nga xam ne ëllëg yow mal xiyaamati la ko bar ëllëg yow mal xiyaamati la ko bar Cheikh Ibra Fall ne bokk ma ci sëriñ si nga xam ne ëllëg yow mal xiyaamati la ko bar loolu faatoo suñu borom dana soppi seeni xar kanam ba seeni tëri bi dina tànn waaye man Ibra Fall ni ma mel ni laay dekkee suuf du ma lekk daanaka ku ma daan naan nga Fall ba kenn meer ëllëg ku ne ma yow doo ma ne la baax kon kooku fa mu jëm dafaa ñëwee fa mu nekk dafaa ñëwee dafa am bis man di tudd yàlla ci wetam naa ko yaa di saa buy ngëneel sañ nga noo jàpp jaam baa nga yeewu naa Cheikh Ibra Fall ne gees na doom ku wax loolu mu ne ko man ma ne ko ndokk wax nga dëgg damaa liggéeyal as gor doom ba mu fayee ma leen damaa liggéeyal as gor doom ba mu fayee ma leen daane mu boo fi mën di dégg ci adduna nee na sëñ Bamba yàlla da ko booleeg man Ibra Fall ma sàkk sama biir boole ko sëñ Bamba ñu ñëw doon dugg yàlla moo tax sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall nit ñi dañ leen a teg ñaar te ñuy yenn ndax ba adduna sosoo ba léegi jalaal ak jamaal ñoo fi am mooy sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall moo tax Serigne Saliou Mbacke mu baax daa teel a dégg Cheikh Ibra Fall mais dañu ñaari jëmm kenn waaye keroog ba mu siyaare ji Serigne Saliou moom Cheikh Ibra Fall xam ne boobu Serigne Saliou fukki at ak ñaar la dégg bàyyi Cheikh Ibra Fall njëriñ mu ne da koy siyaare waaye keroog bu mu ko jubee Serigne Saliou daa nekk ca ginnaaw
ñi àndaloon ki doo ngay ñaari sëñ Saliou àndaloon nekk ca kanam Cheikh Rafal ne sëñ Yaram Mbay moo ko faal mu ne ko ñette ginnaaw moo kan waaye ñette ginnaaw moo kan mu ne ko faal li ngay wax daa mel ne umus ni kaw dox kaw suuf li ngay wax mun moo koo xam ci Cheikh Rafal ne bëri dana kas sëriñ Saliou teg ko ci dënnam daa ne doom gis na gan doomi sëñ Bamba daa ne sax ruxu xaru asra dënnam ngay bàmmee ni sekkar yàlla gaa yu baax ku dox Seyli nee na ko dox yokk ko liggéeyal gën fekk ko lan dajee jamono muy Serigne Saliou nga xamoon nag kan mooy wàccuwaayu Cheikh Ibra Fall kon ku ñaan ñàkk boo jëndee am Cheikh Ibra Fall li wér kenn mayu ko du ko jënd sëñ Tuubaa daa woo Cheikh Anta sëñ Mbacke Bousso ne ko bindal ma mbooleem wàllu bi yàlla yi nga xam yëpp mu daal di bind Cheikh Ibra Fall di wàllu sëñ Tuubaa ne ko faaw ëllëg fa ma yàlla woo di ma fay ma lay fay Cheikh kon Cheikh di wàllu mu daal di bind Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan sëñ Tuubaa ne ko faaw Cheikh Anta dugal leen àjjana laa ko fekk àjjana lay jekk moo tax maam Cheikh Anta jànnati ila jànnati lan ko defal mu daal di faam mu daal di bind Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa ne bëri saa mu lool na ko faa ko jamono ji ma ñëwut Cheikh Ibrahima Fall ñëw dugg ñëwee àtte waa jamono kon xam naa dañ koy tënk foofu. yàlla waxal ñu dégg la waxal moom xam naa waxal fa waxal day wax waxal waxu daal ak seen wax yow waaw dinañ wax waxal ñu lay dégg moom day am Baye Fall ndax moom Serigne Moussa Sall daa bokk ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra Fall moom Serigne Moussa Sall ndax moom Serigne am damaa jëlale Cheikh Ibra Fall rek waaye seen Moussa nga xam ne ci Cheikh Ibra Fall yi la bokk moo ne 48e Cheikh bu Cheikh Ibra Fall seexam bu yaram masaan tàng ba tàng moom seen Moussa Sall président man sànn ni lay yëkkati dégg naa ne bu ko yëkkatee néeg bu mën di dugg bu néeg bi la demee day mel ne dañ koy tàkk lampe yi ba mu doon juróom-ñaar fukki polse mu ne ko bàyyi Moussa lii nag mu ne ëllëg li ma Cheikh Ibra Fall defal moo gën a kawe damay dégg saa mbir ëllëg ba yama xiyaam moo tax Cheikh Ibra Fall li tax ay seexam gars yi xamuñu leen dana woon sëñ Tuubaa day defar di feeñal waaye man Ibra Fall damay defar di nëb waaye ba keroog suñ borom bi wol bopp bi la Cheikh Ibra Fall wax nee na bu sëñ Tuubaa sant ma dinaa ko sant bu laajee na ngeen jox bu diglee na ngeen def bu fay jógee seeku leen ko maa ngi leen ko ma jeexal dara am ca mbooloo ma ne ko Fall bu dee doxal nag bu dee dox di fi digle lu fi kenn dawul digle wala mu fi tere lu fi kenn dawul tere Cheikh Ibra Fall ne ko xaaj bàyyi ma Baara Fall mi alal ne ko Fall bi Cheikh Ibra Fall ne ko randu si mu rànd bi Cheikh Ibra Fall ne ko dofoo ci dina jëf ab dof bu ñu koy dóor nga di ko àtte looy wax ma ko dama naan dof bii la Cheikh Ibra Fall ko baaraam ba teg ci dënd ba moom Cheikh Ibra ne ko muy saab dof man say ba ne kan nag foofu leen sànq ba mu set laa ma sama laa naa ne bu laajee na ngeen ko jox bu diglee na ngeen def bu fay jotee seeku leen ko moom may fekk du ma jeexal dara naa ne boo amee juróom-ñaari kan ma fenn ku laay toog ci dëndam man la sëkk loolu bu mu koy wax gars yi xam histoire dëgg mooy Serigne Cheikh Jëmmu Fall bii toog yàlla na fi yàgg loolu tëwér kon ñoo ngi ñaan ci yàlla ak yonente bi ak sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom dimbali yàlla na war a dimbali sàmm ñu te làq ñu fa nga xam ne yàq yëpp liggéey sëñ Tuubaa bi ngeen nekk nag da ngeen ko fonk fulaal ko ndax bu ñu liggéey sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa fay ndax ñii tëdd ci armée boo leen yemoon tey liggéey sëñ Tuubaa lañ bokk te Cheikh Ibra Fall nee na ci gis bul murid laa tanaalu diyaani minallaahi illaa bi tarki sarbi diyaani lay ca gis bul murid moo ko bindal boppam nee na bu ëllëgee yow ma fi yaama la ba du ngeen am leer mukk da ngeen saxoo ci liggéey sëñ Bamba da ngeen sax ci liggéey sëñ Bamba ndax kuy liggéey sëñ Bamba loo bëgg am kuy liggéey sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall nee na loo bëgg am daa ne ndax mas ngeen a gis dina ñu ak dégg jàng ci ñaan ñoom Fall loolu kenn mosu koo gis mu ne dinax dem mbooleem rab yi yàlla bind ci ëpp moo di gën a war a teer waaye du ko neex lay daanoo ci rab wax ci ñaan waaye rabu ko toog ko des waaye rabu ko toog des ca ñu ne ko waa Fall nag dinax daa am na misaal ñu ne ko lu misaal mu ne lëggéey sëñ Bamba ku ko def mucc loo def mucc la loo dugg rab kon man góorgóorlu waa baax nga liggéey sëñ Tuubaa te lu fi waaye bëgg na ci adduna ak koo mën a doon gis dina ñëw ñu rikki ko ba mu des bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall te lu fi waaye man di nekk lu sëriñ bi bëgg bis bu ñu taggee say loxo tagg say tànk teg la ci kuusu bàmmeel loo gaaw gaaw nga xam ne tappalee amul njëriñ kon sax ci liggéey sëñ Bamba nga xam ne moo ñu dimbali fii moo ñu dimbali ba jëm kon na nga tuub bu baax
di siyaare baax soxna si nga xam ne ñun dañuy woo ci waxtaane Cheikh Ibra Fall ndax lëkkal boo ko dàqee ci lay defal nga ko limbal dañu lu Cheikh Ibra Fall rek loolu lañu bëgg